yaa ngi ci jàmm xanaa da ngaa feebaroon. feebaroo. feebaruma de maa ngi ci jàmm bu baax. ah waaw. effectivement bi maanaam nga gis ni ñaw yi mel ci palaat yi wax dëgg yàlla ah te ñëpp man gis nga man mii sa patron sax heure bi ma xëy si yow nga nekk ci kër ga di nelaw ba heure bi pourtant man bëgg naa nelaw comme yow de ah naa jege de. bilaay waaw xam nga rek bilaay. waaw xam nga Thierno kaay ñu waxante dëgg maa la yar jàngal la ñëw ba nga toll nii boo sansee rek xam naa ko na nga daan liggéey xam naa ko yaa daan njëkk a xëy si ci place bi yaa daan mujj xëy si boole ko am bëgg-bëgg ci place bi damaa bëgg na nga wax ma li ne ci yow moo gën ñu ànd wér yaan deewuñu dunduñu loolu amul njëriñ wax ma li ne ci yow lan moo tax liggéey bi sa waratoo ci dootoo xëy heure ni nga daan liggéey lan mooy sa problème. waaw dara fan yëpp maa na koy bëgg a wax sax dafa amoon benn place bu ma gis fële quoi bëggoon a dem foofu xool ba xam man daal place boobu daal laa bëgg a dem xool ko ba xam waaw ndeg liggéey bi daal foofu waaw bëgg naa faa dem bu baax a baax. waaw kay man xam naa ne am na lu ne ci yow waaye place yi nga romb mu rafet lool bari na lool waaye place yi nga mën a liggéey benn waaye warut a tax maanaam fii nga commencé jànge fi ñëw jànge fi ba mën a ñëw nga xëy bëgg koo dagg nii ci gis beneen place rek nga ni damay dem ci beneen place noonu man de jàppal naa ni fi ma jaar ak yow ba nga agsi fii du façon doxin bi ngay dox waaye nag du ma la sonal li tax du ma la sonal mooy kaay ñu ànd rek la boo demee ba sant ci su bopp bu subaa bu la neexee fa la neex mën nga faa xëy baax na boo demee fa nga jëm yàlla na fi yàlla defal jàmm. incha allah waaw baax na non du loolu sax kooku yow comme yëre góor ngay ñaw moom day ñaw ay yëre jigéen te dama bëgg a mën yëpp moo tax ma bëgg a dem foofu rek jéem a yokk xam-xam bi foofu moo tax waaye du dara. waaye du noonu li tax du noonu mooy lii benn stratégie boo tëral rek la waaye xam nga ni li may ñëw ci yëre jigéen gisoo fi beneen téer boo xamante ni si ñee naa ko ci kon lii nga wax rek gis naa place bu rafet dem ci waaye baax na boo yeggee nag ma ko nuyul te nga góorgóorlu dégg nga. salaamaaleykum siyaar nañ la bu baax sëñ bi na tey yaa ngi rek baa yéen a ngi si jàmm bu baax. waarikaal naka coono yi. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw daam tànk yu ma fi indi tànk yi mooy sama patron daal ay yëre góor rek lay ñaw te man gis naa ne yaa ngi ñaw yëre jigéen ak yëpp ak ñaw yi xew léegi ma ne woon naa ñëw si yow pour yokk xam-xam jotewuñ dara nag waaye looloo tax ma ñëw pour changer affaire yi daal ndeg moom ay yëre góor rek lay ñaw moo tax ma bëggoon a ñëw si yow pour am lu ma xam si yëre jigéen tuuti waaw. waaw loolu nga wax de xel nungu nag waaye xel nungu ndax ka la jàngal ba liggéey ba tollu fee ak yow ak événement bi jub si mi tabaski gi nga bëgg koo bàyyi pour jàngi métier beneen métier bi ñëw bu jigéen jàpp naa ne daal bëgg lu gënoon a rafet moom nga ànd ak moom ci liggéey bi parce que yaakaar naa moom li ngay man ci ñëw pour moo avantage ñëw bu jigéen kon boo demee ba bëgg a jàng yaakaar naa moom ci moom la war a jaare mais wartu jógee si sa si yow ñëw ci. waaw tàggu naa ko sax de tàggu naa ko de ba mu ne ma waaw mën ngaa dem tàggu naa ko waaw depuis fan yii yëpp maa ngi koy wax nag waaye dafa xawaloon a mer sax mais après si la ma bàyyi ne ma demal waaw. waaw looloo tax nag mooy li ma la wax rek ba tey ñu ngi ñoo bokk gis-gis man ak yow yaakaar naa pour ma jël la dina xaw a difficile ndax doo jógee ci place ñëw sama place ndax yaakaar naa ne loolu xeex nit la te yaakaar naa maa mu ñoo bokk métier bi nga xam ne moo lay jàngal fekkoon moom moo la indil boppam ne jàngal na kat jàngal na la ba fi nga xam ne sa xam-xamam toll na ci fi la dool xam-xamam toll na ci mu yow mu bëgg mottali yaakaar naa loolu moom nañ ci mën a góorgóorlu dool ci luñ ci man mais comme moom daal vraiment mi ngi dund
di ñëw toll fii événement bi jow nga bëgg koo bàyyi ñëw suma place yaakaar naa loolu duma ko mën a nangu daal parce que loolu daal yaakaar naa day moo ko defee rek dinaa ko tardeel dinaa ko yàqal ko te duma ko def loolu baaxul léegi nag ki la doon jàngal ñëw fan la dëkk sax. waaw sëñ Mamour moom fii la nekk si dëkk bi la nekk de fii la dëkk. ndaanaan Pire la doon jàngal ñëw. waaw fii la doon jàngalee ñëw waaw yàgg naa si moom sax de. moo tax ma ne la ndaanaan Pire moo la doon jàngal ñëw kooku yaakaar naa ne bu ni ma ko xamee soo ma teeloon wax ne moom la ma ne la moom man sax si ñëwu jigéen boobu ngay wax kañ na dafa gën a féete si ñëwu góor mais yaakaar naa ñëwu jigéen lim ci xam man xawma ko ci kon kooku moom yaakaar naa boo ko bàyyee di uttiwaat beneen xam-xam da ngaa bëgg leneen mais du loolu du jàng métier moo la fi indi kon kooku yaakaar naa ne fépp fu métier mi toll war na fa toll ndax mag la te ba léegi mi ngi jàng métier moom mi nga xam moo la doon jàngal ba léegi formation bu am dama koy gis dama koy fay seen mbaam ko fay dégg mi ngi formé wu di jàng normes yi nga xam ne mooy normes internationales yi pour mën a continuer pour liggéey doo kooku boo bàyyee place am da ngay uti beneen place yaakaar naa am na leneen tax nga jóg mais wax dëgg fa ne yàlla kooku ndaanaan dëgg la ci tey ok macha allah. ndax am na ñu dund lii ci téere bi wala déet ñi ci kanam ak ñi ci ginnaaw am na ñu dund lii wala am na ñu ko dund kon lu yaatu la loo xam ni doy na kiimaan kon jërëjëf maam Thierno jërëjëf yàlla na yàlla faxale dund naa ko ndax am na tailleur boo xam ne dama jënd sumay machine andi ko atelier am koo xam ne dafay jàng new si place waaye ki mu nekkoon def na fa 6 ans dem ba tabaski des 15 jours mu bugg a bàyyee foofu ñëw pour ñëw suma atelier kon am na li ko indi woon mais ba ma ko waxee li tax bu rutee nekk xam ne li tax nekku fa comme noonu mu demee noonu laa àndaat ak moom ba ca patron wan ko ne ko kër kii war nga koo gunge jàppale ko ndax li muy wax ne de moo ko tax a jóg du motif xam nga nit moom toujours am na bu buggee génn comme li mu waxoon léegi rek am na motif bi tax mu génn boo ko delloowaatoo nit am na motif bi tax lekkuma mbaa li ma ñaw mu jël mbaa nangam day bari li ci ne parce que génn rek la gisoon kon kooku moom fekk demut it yaakaar naa mënoo koo wax li nga xam ne dal na xelam mais jàpp naa ne ñun téye si bopp ñoo war a am fayda ji toll ni ki nga xam ne jàng na ñëw fenn ba pare ñëw ne dama bëgg a compléter si yow laaj ko lan tax mu jógee foofu ban équipe la def si patron ba tax ma bëgg a bàyyi patron ñëw si yow parce que ñun ñëpp benn lañu téer métier la moo xam ne métier noble la métier moo xam ne peut-être ki ko jàngut xamoo ko moo ci sonn mais ñun ñi nga xam ne xañ na dañ see dund mbaa sinon ñu nga xam ne dañoo judd nekk téer dara waruñoo jaaxal ci téer ndax man mën naa ne ci métier téer bi si laa juddu ma bëggu ta wax li ñaaw mën naa ne méegi njëkk giñ may sama waajuru jigéen ci ñëw lañ ko mayee parce que sama waajuru góor téer la bàyyam téer la sama papa tailleur la kon sama maam bu nekkee tailleur sama papa nekk tailleur man doom ma nekk tailleur kon jàpp naa ne war naa mën a nekk tailleur parce que li ma gëm la parce que loolu moo nekk sama papa man jàngalu ma ñëw emprunté moo ma jàngal ñëw emprunté sama papa moo ma jàngal ñëw ba ber ma ba ma beree yàlla may ko may am soxna mu fekk beru naa mu am taaw mën la ko tudde moo ma jàngal métier am taawam tudde ma ko kon kooku xam nga ni kon dund nañu man ak moom loo xam ne yaakaar naa ne am na solo te jàpp naa ne 13 ans def naa ko si atelier am te musuma am benn atelier laa mos a jàng emprunté wu ci atelier boobu def naa fa 13 ans te suma mag la ndax moo ma jàngal métier sama papa ko jàngal métier mais moom moo ma jàngal métier kon 13 ans du benn fan. bon que loolu dafay jar leeral toujours di wane rek nit ki li nga doon da nga koy gëm tailleur dafa nekk métier moo xam ne métier noble la ñu toog fii yëpp. yàlla xam na ne tailleur bu toll ñun li ñu doon kenn du toog fi ñu daje vraiment it mbooloo mii jataay bi it kontaan naa ci lool c'est la première fois ma ñëw fii fekkee lii mi tour bi te it maa ngi ñaan yàlla tour bii di ñëw man Ndiobou Diouf naa ko engagé bu fekkee ne keneen jàllul loxoom ni laaj ko man naa ko laaj pour def ko caajaay parce que xam naa ne gis naa ne yokkute rek moo ci ne ndax gis naa fi ñoo xam ne mosuma leen gis mbaa maa ngi dégg ñoo xam ne mosuma leen dégg kon jël tour bi yaakaar naa dina nekk loo xam ne liy yokkute si tour bi la te jàpp naa ne maa ngi ñaan it bu fekkee li mën a nekk la ñi nga xam ne teew nañ ci tour bi yëpp maa ngi leen di invité bis bi ñu dañ koy jox caayaay ñi ñëw teewee tour boobu parce que dina ma amal njëriñ trop parce que yaakaar naa ne caayaay département Mbour yaakaar naa ne war nañ fa mën a jëmal lii nga xam ne nekk na parce que département de Mbour man maay seen président département Mbour man maay seen président tailleur département Mbour bi kon dèjà bu ma yoree tour ba foofu yaakaar naa war naa mën a réussir te jàpp naa ne war naa koo ñaan bu fekkee kenn
laaju ko it man bëgg naa ko ngeen jox ma ko incha allah tur bii di ñëw incha allah di wax rek kontaan dëgg bu ñu mën a wax fi ñu commencé daal mais mënuñu wax fi mu yem kontaan nañ ci lool sëñ bi kontaan nañ bu baax a baax xam ñëpp bég nañu ci tur bi kontaan nañ yàlla na yàlla yokk jàmm ji ba lii ñu mébét ni yàlla eggale ko ba fépp fi ñu bëgg a egg ñu egg fa. jërë ngeen jëf kon noonu. waaleykum salaam. waaw sëñ Mor. na nga def. maa ngi fi rek. naka coono yi. waaye yaa ngi si jàmm. ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. barikalla. waaye yaa ngi ko doon woo ci ñaw yi de laa indi nii. andi nga ñëw yi. waaw. léegi modèle bii de moom dafa xaw a difficile bii moom. waaye man de. bii de moom dafa xaw a difficile lool. wax dëgg yàlla da ngay bàyyi ñu ñawee ko prix bi nga xam te ne si nga ci gis sa bopp. waaw. may ma gis ci sa bopp ndax bii robe bi moom faaw ñu def ci 30 000. waaw. mu door a baax. waaw. kon il faut loolu mënu cee ñàkk daal li ci des moom mën nañ cee def mas la waaye bii moom dafa bari fexe. waaye nag wàññil ma ko nag bu baax a baax. parce que yàlla ñaw bi bëgg naa ko loolu rafet na waaye nag dafa seer su ma sañoon it nga wàññi ko rek dëgg yàlla. waaw yow xam nga yow moom xam nga ni. waaw. place bi sa place la. waaw. sa place la ba mu commencé ba léegi. ñaw yi ngay ñëw yëpp fi nga koy ñëw loo. dëgg la waaw dama cee bokk de moom ma ne ko dama cee bokk de. waaw léegi nag moo tax man ni la li mënta ñàkk rek loolu laa la wax. waaw. 30 000 yi daal xam naa ni. nde ba doon keneen la sax moom wax dëgg yàlla mën naa ko gën a kii tuuti waaye nag yow moom dama lay wax prix fixe boo xam ni da ngay xam ni lii. mooy li jaadu. waaw. te it bëgguma ko dama lay bëgg a fay doo xam ni boo jotee sa ñaw da ngay xam ni. waaw. lii ma ci maanaam da def nga ciy jënd say firmit yi rek yooyu. ma ngoog jeex na tàkk. waaw firmit yeeg yooyu de moom dafa seer. waaw jeex na tàkk daanaka noonu. yéen sax te yooyu moom léegi li ngeen ci am bëriwul. waaw daanaka mystery yeeg yooyu. waaw jeex na daanaka ñoom ñoo leen di ëppale ci ñaw yi. waaw waaw ndax il faut ngeen jënd ay garniture yoo xam ne da koy rafetal te boo ko defee simple du loolu. waaw d'accord. waaye nag comme ci place bi laa bokk wàññil ma ko rek 30 000 yi moom. bëri na wàññil ma ko rek boo ko defee 20 000 ak yooyu sax mu xaw a tane wala ay 15 000 ak yooyu. ah soxna wàññil ma ko rek. bës nga sa loxo léegi xam nga ni ñuy def. waaw. ñaw bi waaw. prix fixe la am. waaw. moom 30 000 ku la ko ñëwal lu dul loolu. waaw. du ci gis boppam waaye man yow jaral nga ma lu ne. waaw. da ngay bàyyi ma defal la ko 25 000 waaye nag bu ma la ko ñawalee ba noppi. waaw. rikki waaye nag ma dimbali ku ko soxla na nga ko ni. ñaw bi lii lañ koy ñawee. dégg nga waaw. loolu daal bu fekkee ko 20 000 rek. waaw déedéet bàyyi ko 25 000 rek 25 000 yi baax na 25 000 yi baax na. waaw kon dégg baax na. nga bu ko defee. yow moom bu ma la ko ñëwee ba noppi boo ko solee. waaw. kon nit 40 000 laa ci fay sax dina du am lu mu ci teg. waaw dëgg la de. waaw. dëgg la de. léegi nag bu soobee yàlla samedi bii di ñëw. waaw. mën ngaa jël si sa ñëw incha allah. waaw aywa incha allah waaw. boo gisee keneen na tamit. waaw. feesaguma incha allah. waaw dëgg la waaw jërëjëf. maaleykum salaam. waaw soxna si waaw moom noonu de. na nga sant bu baax. yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant na nga def. alhamdulilah. naka coono yi. ñoo ngi fi. alhamdulilah. jàmm rek kay. barikalla. yow tonton Issa tekki tànn Issa bi nga ñëwal ci modèle bi. ah man damaa gis yow. nga ñëw nee na ban seen ko ñëwale. ah. te yow nga fayee ko ma 40 000. wala yow sa ñaw léegi daa am dina le wala lan la. déedéet amut loolu de. ah. amut loolu de ndax li tax amut loolu mooy. ñaw yi dañuy yéeg ko daanu. te soxna Issa. waaw. waxu la li ma ko defal de. ah. waaw waxu la li ma ko defal de. waaye bu la waxan dëgg-dëgg dina xam ni. li ma la ñawale loolu laa ko ñawale. ah man de 40 000 la ma wax. yow benn. grand portal dafa loo ma ko si dënn bi. ah déet nag boo demee ba xool ñaw soxna Issa ak ñaw bi ma la ñawal bu ñu amee benn différence boo dikkee ma delloo la. modèle bi kay benn la moom man gis naa ko. voilà moo gis woon dama ñëw fukki waaw leneen la ca des nag. amul dara. leneen la dafay ko ma 40 000. man daal xam nga soxna si métier mi dafa jaboot te yéen ak ñun benn la. waaw. am na loo xam te si jëriñ ji discuter bi ñuy dikkee dañoo wax ba juboo modèle bi nga ma wax moom laa la ñawal ma ñawal la ko boo demee mu bokk ak ñaw boobu war ngaa xam ni li ma diggante woon ak yow def naa ko. reeka nag li ma ko fayoo ak li ma la fayoo ko loolu moom waroo cee baase wu man ak moom la parce que am na fu ma jaar ak moom yow it am na fu ma jaar ak yow. waaye nag yéen affaire bi mooy dañu war a bàyyi wax dëgg yàlla bu ma la def lay njëkk rek boo demee egge ko keneen mu yaakaar ni loolu mooy normal bi tam kenn ku ci nekk ak nitam. man daal xam nga lan la. boo ma ñëwalatu sax mu doy. ah waaw boo ma ñëwalatu mu doy. ndax xaalis gënul xaalis. ndax affaire bi day mel ni gën a rek. waaw boo ma ñëwalatu mu doy. waaw loolu affaire gënul xaalis. waaw baax na jërëjëf. boo ma gisatul sa place mu doy. waaw baax na.
bu fekkee ne am nga temps nga jaar fi dama daa soxla tuuti rek waaw bu fekkee ne am nga temps nga jaar fi tuuti waaw. am na jigéen mooy loolu quoi da nga leen di defal njëkk buñ dikkee duñu xam li nga leen defal ñu dikk dikk basade la sëkk yi ah. waaw na nga def. man de damaa indiwaatoon sama beneen ñawu gone nga. waaw Issa na nga def. ma ne ko sama beneen ñawu gone nga te dama koo indi. Issa dégg naa la de. waaw waaw waaye daa am lu ma la wooyee. waaw dafa am lu ma la wooyee loo xam bokkut ak ay ñaw quoi. waaw. dañoo yàgg. te yàgg gi ñu yàgg. dañ cee war a amee référence bu bokkut ak bii ñu sie man ak yow da ngaa dikk fii ma wax ak yow ne la ñaw bii lii laa koy ñawee. dëgg la. defal la ci njëkk. boo gisee Aram Sarr ni ko mu indi am ñëw loo ko naan nangam laa fay nee ko ab romb ngi nii demal ca sëñ Mamor lum la fayu ngeen waxtaan ba jubóo mais waroo ko na wax li nga fay. ñu ngi nii ma fay ko 40 000 fayu la 25 000 mu dikk dal ci sama kaw. ah man kat sëñ Mor modèle bi damaa sol sama modèle mu rafet. waaw mu ne ma ku la ko ñëwal ma ne ko sëñ Mor. ah léegi nag man kat kon maa juum ndax damaa laaj prix ba ma ne ko 25000 kon kat maa juum xanaa loolu kon man maa ngi cay jéggulu rek loolu maa ngi cay jéggulu. léegi nag benn affaire rek laa lay wax. waaw comme bàjjanu gox nga. waaw boo yeggee ca gox ba nga féete. waaw nga yee leen ci côté bii. waaw kenn ku ci nekk la nga waxtaan ak sa nit. waaw na yem sa diggante ak moom. dëgg la. ndax xañ na li ma lay mënal du ma ko mënal kee. te li ma la mënal defal la ko tamit bu dee ñoom laa defal ñëpp sama waa kër duñ lekk duñ naan. wala boog ndax lii am na ci palaas yi wala amu ci. ah kon alhamdulilah. man loolu am naa ci métti wax dëgg yàlla rus naa ci sax nag wax dëgg yàlla rus naa ci de. jërëjëf yàlla na yàlla fay waa baax na bu beneen yoon amul problème waaye comme.